أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار، جعلهم معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمدي، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëwaat ak yéen incha allah ci suñu yóbbalu koor. andi woon nañ leen benn mawdua ci fadlu qiraatu alquran, ngëneel bi nga xam ne jàng alquranul karim am na ko. foofu la ñuy sof rek wax ni la yaa ngi ci fan yi nga xam ni fan yërmande la, ndax koor fukki fan yi njëkk yi dafa am lu muy dox, fukki fan yi ci digg bi dafa am lu muy dox, fukki fan yu mujj bi dafa am lu muy dox. sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni awaluhu rahma, fukki fan yi njëkk yi yërmande yàlla la. kon yaa ngi ci fan yi nga xam ne yaa ngi wut yërmande borom bi tabaraka wa taala. yal na yàlla defal ñu ko. bokk na ci yërmande googu dañ koy wute nag sax ci jàng alquran karim bi nga xam ni ñi ngi ko wàccee ci weeru koor wi, chahru ramadan allati unzila fihi alquran. an abi umamata radiallahu anhu qaal sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi, rawahu muslim. yéen ci abi umama kon yàlla gërëm ko mu ni dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan jàng leen alquran, ndax kat naka alquran dana ñëw yowmal xiyaama ràmm ki ko doon jàng. kon yowmal xiyaamatul akbar nit dana dem ba bëgg a dem safaan ba alquran ñëw ni yàlla tin ma ci, kii kat daf ma daan jàng guddeeg bëccëg, rawatina ki ko daan jàng ci weeru koor. kon bokk na ci ñi ràmm alquran. alquran dana ràmm fa innahu yati yowmal xiyaama shafian li ashaabi. waaw ki daan jàng alquran, alquran da koy ràmm, waaw dugal ko aljanna. kon ñu góorgóorlu ci baax a baax, rawatina weer wi ñu nekk te mooy weeru koor. comme niñ ko waxee woon keroog, alquran ku ci laal rek da ngay nekk ku gën. moo tax ñi koy jàng ak di ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam ne ñoo gën ci nit ñi. wa an Usmaan ibnu Affan radiallahu anhu, jël nañ ci Usmaan ibnu Affan yal na yàlla gërëm ko, xaala mu ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum, ki gën ci yéen man taallama alqurana, mooy ki jàng alquran wa allamahu te di ko xamle te di ko jàngale. ki jàng alquran di ko jàngale nee na moo ci gën ci nit ñi. waaw kon jàng alquran te di ko jàngale, jàng alquran te di ko jàngale, rawatina nag fan yi ñu nekk nii ñu góorgóorlu ci baax a baax. waaw te alquran itam maa taysara minhu la, lan ci xam rek dee ko jàng. doonte benn saar la, doonte ñaari saar la, doonte ñetti saar la, doonte fukki saar la, doonte benn xisib la, lan ci mokkal dee ko jàng. ndax loo ci jàng rek muy yiw di tuyaaba. waaw rawante nag mun ci ñàkk, waaye yow la ci sa cër fexe ba nanga ko gara di ko jàng. moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan inna lillahi wala inna allaha yarfau bi hada alkitab aqwaman wa yadaw bihi axarin. téere bi dana am ñu muy yëkkati, dana am ñuy wàccee. waaw ñi ko fonk di ko jàng garde ko jox ko cëram dal leen yëkkati, safaan ba dal leen wàccee. inna allaha yarfau bi hada alkitab aqwaman wa yadaw bihi axarin. kon ñu góorgóorlu ci baax a baax di ko jàng sun kemtulay kattan, guddi ak bëccëg. moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan ñaar rek ñoo jarañee. wa an ibni Umar radiallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal
laa xasada illa fi snatayn waaw déet ñuy ñee lu dul ñaar ñu jara ñee ndax nit du añaane kenn waaye ñii daal jar nañoo ñee jar na bëgg lañ yor kan la ci jëkke mu ne rajulun aataahu llahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi ana alleyli wa ana annahar kenn ka mooy kan ki nga xam ne yàlla da ko jox alquranul karim mu di ko jàng guddi di ko jàng bëccëg ci heure guddi yi ak heure bëccëg wala anaawu a saat mooy heure yi ki yàlla jox alquranul karim mu di ko jàng guddi di ko jàng bëccëg kooku moom moo jarañee da nga ne bu fekkee yàlla joxul ko na nga ñee ne aka neexoon maam loolu kinan ka mooy kan wa rajulun ataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu ana alleyli wa ana annahar ak waa ji nga xam ne yàlla da koo jox alal mu di ci dépensé guddi ak bëccëg kooku jarañee la ndax alal dafa sax ci xol nga joxe ko ngir yàlla loolu yool gi yàlla rek moo ko xam day dugg ci mathal lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali xabatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin miatu xabba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim kon ñaar ñii ñoo jarañee ki yàlla jox alquran mu di ko jàng guddi di ko jàng bëccëg jar naa ñee ki yàlla jox alal mu di ko dépenser ci yoonu yàlla guddi ak bëccëg jar naa ñee kon ñaar yëpp daraja la ñaar yëpp cër la yàlla di ko joxe yàlla na yàlla joxuñ ci koor gi nga xam ne moom lañ nekk yàlla bu mu nekk suñ mujj koor lu ci yiw yàlla na yàlla def ñu màng ko yàlla buñ xiif ci neen yàlla buñ mar ci neen yàlla buñ xiif ci neen yàlla buñ mar ci neen luñ ci jaamu mu bari mu néew yàlla na yàlla nangu ko hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu